xamne def nga investissement bañ sa alal yaq tun ya razaq moy sa tour ah waaw nga bay projet ab projet djel nga saxa dougal ko ba pare tun ya razaq moy sa tour yeen borom poulay djel len tun yeen ni am boutique wallahi yeen ni djel sen xaar dougal ko ci mbir so wakil société tun djel wed ya razaq rek société bi dana tak ba jaxal la tu lay wed ya razaq 40 fois 40 jours nga koy liggey da nga def ya fatahu ya razaq yalla yow ya meuna ubbi sama société bi yalla ya mom meuna wërsegal ba sama yakar du ci tass lokay def 40 jours waye 777 fois nga koy def allahu akbar pendant 41 jours pendant 41 jours tourne 777 mo japp touru yalla bu nane ya kafi multiplier par 7 loy deg loy deg moy yalla moy ñongal sa liguey sa investissement ba sa alal du yaq mo koy sam mo la koy samal mo koy protéger ba li nga duggal ci sa alal du yaq ah yalla ya fatahu ya razaqu 41 jours nga def ko 777 fois soko defé suba gi baxna boko defé ngor gi baxna defal bis bu ne nga def ya razaqu ya fatahu 770 fois do investir mu ko mu yaq yalla mu sam mu ñong a tun tun fa tabarakallah kuñu entretien d'embauche ni la